asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci kàddu yu gàtt rek ci wàllu jàng. ñu bëggoon incha allahu seet nan la ñuy mën a defee daara joo xam ni ci Zoom lay jaar. Zoom benn application bu nekk ci internet la nga xam ni dañuy mën di jàkkaarloo ak nit fu mu mën a nekk ci àddina, muy France, muy Amérique, muy Espagne, di Belgique, Angleterre, fu mu mën a nekk rek ñu mën a jàkkaarloog moom su ko defee di jàng. loolu nag soo gisee ma xalaat ko, du sama xalaatu ay mbokk la yoo xam ni yii ñoom bëgg nañoo dabaatal seen àlluwa. mu am ñoo xam ne ñii jotuñu woon a tàmbali dara, mooy wàllu njàngum diine, muy arab ba àgg ci alquran jeeg yeneen ak yeneen, mësuñoo jonjoog loolu. ak ñeneen ñoo xam ni ñoom weesu nañ foofu, fer nañu ijji ba war a mën a toppaat seenu njàng, setal ko. ndax nag alquran, langu arab rek, làkku arab ci boppam sax am na ak settantal, waxuma la ak alquran. am itam ay bunti xam-xam lu mel na Laxdari, Ashmawi, Muqaddimatul Azziya, nga xam ne yooyu ci wàllu fiq lay wax. am tamit téere yoo xam ni téerey naxu la. am itam lu ñuy wax tajwid moom mooy nan la ñuy settantale alquran nag léegi. nan la ñuy settantale alquran, ndax nag bari na ku koy wax itam mën na am ay baat yoo xam ni na ko suñu borom yónnee woon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woo ko noonu. loola nag mën nañu fexe ba jéem koo gën a corriger mu gën a baax. loolu daal mooy yittey vidéo bii ñu def. léegi nag suñu defee ay inscription, ndax dañuy jël nag lim bu gàtt, ndax wax dëgg yàlla dama ciy sabablu rek, mais jot gi ma koy defee moom awuma ko. waaye dama xam ne sañuma ko bañ, ndax jàng ak jàngale nit ku ne war nga ci def sa yitte, donte yow da ngay jël sa yittey bopp di ko sànk ca biir, ndax àddina jàng moo ko lal. bu ko defee loolu it nag dañuy seet programme boobu nuñ koy defee. ñu seet ñi nga xam ni ñoom jotoon nañoo jàng dara, ñu def leen benn groupe. ñi nga xam ni jotagu ñoon jàng dara, ñu def leen beneen groupe. bu ko defee léegi dañuy am itam nag benn groupe boo xam ni groupe WhatsApp lay doon. loolu nag laa gën a bañ ci àddina moom, loolu ñuy wax groupe ci WhatsApp. moom bokk na ci yi nga xam ni moom dëgg yàlla dafa mel ne dama ko ragal sax, ndax yëg gu ma yëg nu mu may xaña jot moom. parce que mënoo la xew ci groupe ba yëpp nga koy lijjanti, te ña nga ko bokkal boo ca duggul ñu yaakaar ne xëy na da nga sofantal groupe ba te demeewul noonu. waaye groupe boobu buñ ko defee moom groupe bu jël dars lay doon, waaye dootul nekk groupe boo xam ne bi dañ koy def groupe bu waxtaan. déedéet, dars yi nga xam ne moom moo nekk ci groupe Zoom bale nga xam ne moom la ñuy jànge yi ci ku ciy dabaatal ci WhatsApp bi, groupe WhatsApp ba nga koy dem jële ko fa. waaye loolu dong lay doon, du doon lu groupe bu waxtaan, du doon groupe bu leneen. bu ko defee daal loolu ci xalaat yi rek, bu ñu demee ba war ko tàmbali, ñu ku nekk joxe ci xalaat bu rafet boo xam ne bi danañu mën a fexe ba mu jaar yoon. koo xam ne kii bëgg nga inscrire ci loolu, am na numéro téléphone boo xam ne bii mi ngi nii ci suufu écran bi. waaye ñu joxe ko ci, bu fekkee ne mënuñu ko ci dugal, muy 77 630 astaghfirullah 76 733 48 49 76 733 48 49. bu ko defee numéro boobu am na WhatsApp, am na Zoom. bu ko defee ku bëgg a inscrire foofu ngay dem ci numéro boobu wax ñu ko. am na lim boo xam ni tamit ragal naa ne Zoom ca lay yem. bu ko defee ñi nga xam ni ñoo jëkk a inscrire moom yaakaar naa ne ñoom la ñuy saxalal, muy góor di jigéen nag, di mag, ñoo xam ni ñi tamit dañu nekk ci bitim réew. su dee am nay gune duñ leen mën a boole ak mag ñi groupe, ndax nag noonu la jàng ak jàngale di doxee. bu ko defee daal ñu seet nuñ ko mën a organiser
fii ak weer wi di jëm ñuy jeexal ni ñu xool fii ak weer wi di xaaj ñu mën ko organiser bu ko defee ñiy bëgg a inscrire ci loolu ñu inscrire ci incha allah ñu xool nuñ koy doxalee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.